papa, non, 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 papa, papa, non, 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 papa, non, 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 papa, non, papa, non, papa, non, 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 papa, maman, oui, maman, oui, maman, oui, oui, maman, maman, oui, non, non, papa, non, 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 papa, non, papa, non. Oui, maman. Maman, oui. Maman, oui. Oui. Non. Non, papa. Papa, non. Non, non. Non, papa. Papa, non. Non, non. Non, papa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yeah, definitely. Yalla nañu yalla mussal ci jaanu ñu wi di watatu dugg ci bi keur goñi. Mais je suis très heureux de vous dire que vous avez dit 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 que war nga def say boy julli ñaan di gën yalla baxna lepp luy am rek nañ koy baye ci loxo suñu borom sali yeeng nga ne bacc daf may takal wuju wuju am tek ni man sama lepp wuju wala sali de bik ma teud ba xaja gudi bacc ne ma pek pek bama jok mune ma dama lay takal wuju turki jam bacc mom dafa dafa lan moko dal ak bacc lan la yor bama lay takal wuju wa bacc nak wax ak mom deug jotna de bacc wax ak mom jotna ndax fatte muno nek ci bir tundu bi nga sonu torop ñu na dëndu amuna day takku wuju da lay takkal wuju man dé lolu lepp mettiwuma waye dama xamné kër bacc gi lima fi muñ yaakaaruma jigen ñew diko muñ muñ wéyak duko fi am fukki fan la fi am dem yoonam ci bi tundu bi dé nga ma wax dé dédét bacc ru su takké ñaar ci bi tundu bi liñ fu muñ gisuma ben djék ben djék mo fi ñew naan dëkk fi muñ ben na fan la la wax suko fi muñe da nan fakat daw bacc mu nan day tak ñaare sali tunju bi tundu wi dama fe daj metit ñepp xamna ne xamne daj nako keur gu nek dama fe dugg di lepp fuma dugg ñu toroxal ma dafa dem ba kuma seen may ñew da ngay tejj sa buntu ma sonu ci njabotam gi sonu ma ngir mom de waye dama sonu ngir sama njabot amul dara lu may fayé ludul dima takal wuju moy ñakum jomam ñak jom wessul yow digg tundu bi amul fo lebul tiama amul lo deful tiama lu na jaay ngako
ñu na dénd may mëna dé tak fi def da na wax té daw wala dé goma lén rek mo ma met toroxal gi may toroxal sama kanamu njabot sama dom bu goor bi doy tok mu may yak lu né ci kanamam muñ na bëcëk muñ na guddii tay ragal na né bu koku ñëwé xana duma toroxal mukk ci kanamam gis nga so def def lo ba bacc samba tak nga defal su takke da la may jam ta dedet dula ma samay jam gis nga su takke li nga dekk bi keur gi lu ka raw ngay dajat ta man nak duma ko setan mukk gis nga suma joge fi ma tok ni ta chef de village bala jam waw sa chef de village bala jam wax ak mom bu wax ak bacc ndax wax ak bacc dafa jot chef de village sa chef de village bala jam mukk ndax xamna ne so deme da nan man may weur ci tundu wi diko toroxal wala may yak deram te xamna ko loxom beuret mu jog dal ci man rusul njabot tok rusul kenn tok te xamna ne deug keuru bacc gi lima fi daj jayna sama or bepp takkay bo xamne sama yaay jox namako jayna ko tok di muñ gisul lolou nak dama koy baye mu tak tiama gis nga li di ram di ñew ni suma ko setané rek duma gor waw ndax li ngay dekk bi keur gi so dof dof lo do la deggo ma so dof dof lo benen jek ñew fi billahi lu gëna pir lo ngay dekk man len rek la lay ñaan dina dem de bo démé ci chef de village bu fa tuddu sama tour mukk dina fa dem té buma fa feñ dina fa dem ndax xamna man ki ma yor ta do fa feñ yo gatch la nga waxon ya nga ci luma waxon lu melna sa mbirum takum soxna ci batay ndax yaangi insister batay sar wa est ce que dag ma ma sa xame ci tundu bi wax muy dañ dedet musuma la xame wax muy dañ lama newon nak ma nga ca batay waye dafa fek ne manam wara go tak soxna yow ya matagul pour tak soxna lu waral lol parce que wala kan nga yorago yoro yow dañ la yor kan man yow kay yoro sar yow xamadi nga de bismillah minas sar xamadi nga la wax yaw nak sar sa soxor geek sa iñan di ma ngi dogu gem ni deug la motax nga tut yaw sar lan motax nga soxor lan motax nga iñan len la lay xamal gis nga sama takku soxna sa ngagn ni neeku ci bo ñew nga ñew bo ñewul nga tok sa keur man kay ñewuma ya xam nga tok sa keur ñewuma bacc sar eppal nga de bacc degluma bayil di wax di ma joxon nak eppal nga baxna bacc ki lim la wax ñaaw ni nga lo olof naan wax du ñaaw degin bay ñaaw yow sa jabar jangi ni nek jigen werul la ndax ya ngoy deg xana bokay outaluk ñaarel nga xaar ba yalla may ko omi sedd bay lo rek mo wara wax ci mbub mete du ñay kumbu rose mbub yow seytane nga de ah waw yow mi ci nafiqi nga bok mbub yow da nga mësa gis fu yalla binde ci alquran ni sa soxna bu ëmbé duñ ko takal ñaare mës nga ko gis ndax yow da nga gis ci alquran ni bu sa soxna ëmbé nga takal ko ñaare ba lég may tak ma tay ma tay sen kiñan gi du dañ bu ngeen mëne ñew bu ngeen mom ngeen tok sen kër kañ yi may ma rek kañ yi may ma ngay note nonu gis nga yow yeen ñu soxor ngeen dama la né dama la du bëgg nga degluma yaangi dekk sa kong bi bayiko yo sa keur dañ la yor sa jabar mo la yor waxo deug yaangi deug budé ñun ñi sax am nañ ci luñu japp man sama tool jaangi ni tam tool tamate ji buma ko jaay am luma mëna yobbu sama njabot sama doom ma nga tugal di nas di noci ma am fi ay saret yo xam ñu ngi daw ci manga sini yaangi deug yo goro yeto xeyo gonto ludul sa etu keur ge gemul ku waxut deug nak wax fen yow mi yaay fen nak yow mi fa sar yaay fen gis nga baru sa tol gi ngay ndamo sa tol gi ras na di yow bacc yow tare woma bacc yow gënoma bacc la xew sama kër nak du mom mi momako yow dana la ump bacc dana la ump eh wima xam nga lan la wax jaa gi bëgg bari bacc yeen ngi bëgg soxor de wima bacc wax ci bopam la la wax wima ken yarul la wima eh yoy jaru bay ñi dañu iñaan way wax ci jaratu ko man lama lay wax dana la ko wax lama lay wax nit mu mënta té bu duma la ko wax am tiel say dal tiel ha tiel ay dal yi mbuuf la ni sama yassa bis bu sama rak bi juddo
man ma koy tey man dong ma koy tey yalla bu mu nek djigen nak ah yaay boba do ko tey de ah yaay boy yaay yaay wa yaay lan ngay joy yaay lan ngay joy yaay bané ko sam papa dor yim lay dor motax yaay budé sam papa motax ngay joy dig fi amé fièvre légui té duko jar yassine sa baye tay taxul may joy dafa am bëss sama baye néma sa ñaarélu do jigen lay doon bima togué diko deglu munima waye dina am lu feñ ci mom lima ci gëna jaaxal moy muné bala nga koy xam dina fekk bay wey na mbuss yaay la may bay wey na mbuss yassine xawmo suma ko xamone duma tok fi di joy yaay duma tudd tay ci lan tay duma xam lan moy bay wey na mbuss dem yassine yassine